خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziare waat bu baax a baax kii nag nekk suñu ndeyjoor di borom belel Serigne Abdou Lahat moom mu nga xamante ni mu ngi féetee ci wàllu organisation bi bés bi Serigne Abdou Lahat gis nga nu mu taaroo tey mbokki taalibe yëpp teel a xëy ñëw 7 heures du matin la ñu ñëw tey ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp rawatina waa F3S ñu jógee ci gox yi fasanti ko tey yow mu nga xamante ni organisation si nga bokk waaye itam di ci liggéey bu rafet bu am solo tey lan nga yëg. salaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi siyaara mbokki taalibe yëpp di leen tuubal bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo ñu jox mbégte mi ñuy àndal depuis fan yi yëpp daanaka bis ba teeroo ba léegi nii ñu ànd ci mbégte lool ñu ngi ciy sant bu baax tamit ci mbokk yi nga xam ne noonu la ñu ko àndal mu mbokki F3S fondation Soppe Serigne Saliou mbooloo mi macha allah ku ne gis na ni mu mel te li jiitu loolu tamit jëf ji moo jiitu ba pare mbooloo mi doog a ñëw kon nag amuñu ci lu am mbégte ak sant bu baax tamit te di ñaan tamit saa borom gën ñoo kàttanal gën ñoo dëgëral ba tamit li nga xam ne mooy liggéeyu Serigne bi saa suñu ci woowee rek ñu bokk ñi nga xam ne ñoo ci man ñi ngi sant mboolem koo xam ne rek fondation Soppe Serigne Saliou la bokk. macha allah jëwriñ borom belel tey organisation bi ku nekk xam na ne amul débordement amul xëccoo amul def dara ñëpp ñu ngi ànd ak yar ak teggin waaye nar a togg ñam yu neex yoo xamante ni du amul xajj du amul seen léegi loolu da ngeen ko waxtaanee woon wala yéen seen stratégie rek la ak macha allah bés bi lu ngeen jekku rek la. waaw organisation fondation Soppe Serigne Saliou moom xëy na mbir yi événement yu mel ni moom xëy na duñ ci gan yaakaar naa ne ziar fondation Soppe Serigne Saliou yaatu na yaatu goo xam ne kenn xëy na amaana buñ songee bis yu mel nii du doon ci doon gan lii tamit mi ngi bàyyi ko ci xam ki nga xam ne moom moo nekk fii moo féete fii di jëwriñ imam mi nekk zone Bawal daanaka boo fi gisee lu mu taaroo organisation bi nu mu mel rek ak ñi mu ko àndal ñoom ñoo ànd ak liggéey bi ak soxna Adama Fall mi nga xam ne ñoom ñoo nekk si wàllum cuisine bi ñoom ñoo waxtaane lépp ba nga xam ne nag fi mu toll gis nga mbir mi daanaka tawfeex képp la lépp daal yomb ci mbokk taalibe yi nga xam ne moo tax gis nga daanaka tamit ak déggoo da ci am te mbir mu ne su amee ak déggoo rek yaakaar ne la ca des lépp dina doon lu yomb loolu daal moo waral tawfeex ji daal suñu borom kàttan noonu. ñu dese benn question ñu ngi waajal le 13 août ku nekk xam na ne bés boobu F3S moom rek la ñu am war a jàkkaarloog sunu sang di sëñ Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké ibnu Soxna Khady Mbacké bés boobu naka nga koy waajale yow mu xam ne da nga bokk. waaw bés boobu moom daanaka du gan ci ñun comme nan ko daan waajale rek lañ koy waajale muy ànd ak mbokk taalibe yi ci li nga xam ne ci lépp rek muy mel na ni sax daanaka ci commission yëpp bu ndee xool démarré na liggéey bi lu ci dale ci communication la lépp di démarré daal di dem ndax ñoom bu ñu xasee ba jàllale seen yi ci war rek luy date beeg yooyu ba siiwal ko ba pare da mel ne organisation moom tamit dañuy daal di jóg rek daanaka boobu ba léegi tamit takku nan ba dimanche bi passé woote nañ benn réunion ñi ngi ko defoon fële ca zone Tivaouane pour waajale bis bi ci foo séenee song ko daal comme ni ñu ko daan songe rek te xam ne tamit ndam rek lañ ci am comme nañ ko daan amee ci kàttanu Serigne Touba xës di soññu mbokki taalibe yëpp rek ñu daal di gën a góorgóorlu li nga xam ne nag mooy jëf ji daal di ko moo jiitu lépp organisation bi taaru te mbokk taalibe yi jëfuñ kon yaakaar naa ne taar boobu noonu mën nañoo kon nag ñi ngi soññu mbokki taalibe ñi nga xam ne képp koo xam ne bokk ko ci fondation Soppe Serigne Saliou li nga xam ne moo la warloo ak sa diggante ak fondation Soppe Serigne Saliou ñu daal koy jëf loolu daal mooy li nga xam ne fi mu toll ñi ngi koy waaj foofu daal lañ ci tollugul te xam naa ne fu ñu ci gën a toll tamit ci liggéey bet incha allah communication dinañ ko siiwal bu soobee suñu borom mu nekkoon borom belel jërë ngeen jëf kon ci kanam rek incha allah xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman